ci anam nekkul dafa ñëw comme ni nga xam ne nii la nekkul dafa ñëw comme ni nga xam ne maanaam ni lañ ko liggéey moo tax kon bu ko defee diina nu mel rek nga xam ne dafa ñëw par tuuti tërëf bi noonu la mel waaw tërëf bi noonu la mel bu ko defee Seydina Cheikh radiyallahu anhu maanaam dafa nekkoon ko xam ne yàlla da koo baaxaloon xam lu ne ci xol bi mu jóg da wëri yàlla séexu bu ne daanaka taxaw na ci jamono boobu bu mu xam di wër di dem ci tarixa yi di liggéey di tarbiyu di jàmm yàlla ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi maamam feeñu ko bi mu ko feeñoo wax na ko bàyyi lépp loo yoroon man maay sa bàyyi yonent boobu nag moo ko sax tarixa bi jox ko mu koy saye bokk na ci nag li nga xam ne yonent bi gaaral na ko nga xam ne maanaam ku ko jël sa aljana bokk na ci li ku ko gaaral nee na ko képp koo xam ne maanaam yonent bi gaaral képp koo xam ne jël na tarixa cheikh maanaam da nga dugg aljana yow ci sa bopp da nga dugg aljana na ko noonu sa baay dina dugg aljana sa yaay dina dugg aljana sa doom bu dana dugg aljana bu góor ak bu jigéen na ko noonu sa sët bu tukkee ci doom bu góor dana dugg aljana waaye na ko noonu say goro mu ngi nag sart bii nga xam ne moom laa teg fii kenn noonu ci Cheikh Ahmad Tidiane moo xam ki ko jël dem ba mu yàgg mun noonu Cheikh Tidiane bàyyi ko wala ñeneen ñi nga xam ne jëluñu ko waaye jël gi ko jàmm bi jël maanaam ci lañ bokkee ci garanti bi fii ak noonu wuñ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu loolu moom bokk na ci li mu gaaw tarixa bi nag boo ko seetloo maanaam alquran la ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy wirda génnu alquran li nga wirda mooy baatam istixfaar ak salaatul alal nabi te mooy salaatul faati wala salaatul alal nabi nekk noonu ak laa ilaaha illallaah te benn bu ci ne rek mu ngi ci alquran moo ko yaxal alquran moo digl nit ñi ñu jéeglu seen borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñaari at si ñëw na ci daan na jéeglu boromam lu romb juróom-ñaar fukki yoon yaa ngi dégg de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay jéeglu boromam kon waxatuñu maanaam jaam ñi nga xam ne simple ab jaam ne te yonent bi maanaam bokk na ci ñi nga xam ne yàlla topp leen dara ndax yonent yi amuñu bàkkaar yàlla topp leen dara mooy amuñu bàkkaar bu ñuy def ñoom yonent yi kon nag nit koo xam ne rek ab simple jaam la kooku day fees ak dellu bàkkaar waaye kon jéglu ci dafa nekk loo xam ne waajib la ci yow mooy alquran ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaat waaw wa yaj'al lakum anhaar loolu mooy istighfaar bi lu muy jëriñ nit ki istighfaar bi nit ki bu koy def moo cee jëriñu donte nag ndigal yi yaa ngi ko jëlee ci gàttal ci Seydina Cheikh la Seydina Cheikh maanaam képp ko xam ne jël nga wirdo wi boo ko seetloo dañ naan taalibe Cheikhu Tijaan la dañ naan ab Tijaan la kon nga déggee ci ne kon tariqa bi kenn mooy sëriñ ba mooy Cheikh Ahmad Tidiane yi ñeneen ñi des ñëpp ay muqaddam lañ doon nag ay kilifa lañ waaye ay muqaddam lañ naka noonu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo ñu digal ne ñu julli ci moom ndax yàlla moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu tekki ne salloo baatab salloo boobu moo waral bépp jaam bu mën a doon dafa war a julli ci yonent bi te mooy julli gi nag mooy julli bi nga xam ne moo gën ci julli yi ñëpp ñi nga xamante ni borom gis gi leen d'accord na ci mooy salaatul faatihi ndax salaatul faatihi Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa ko fekk Seydina Cheikh benn sëtëb Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo génne salaatul faatihi ñu koy wax Muhammadul Misri yu albikri yu dafa dugg rayaada da laaj yàlla ana ban salaatu moo gën ci salaatu yi yàlla maanaam bi xale bi laat muy pare yàlla wàcceel ko benn këyit boo xam ne
minam salaatu faati moo ci nekk kii nu mu ko ngëbee salaatu faati boobu noonu lay tàmbalee maanaam amul juutal amul galam amul juutal nu mu ko téyee rek salaatu faati bi noonu lay tàmbalee salaatu boobu nag bi Seydina Cheikh ñëwee lépp yonent bi jox digal ko moom salaatu faati boobu ndax même bu dul loolu yonent bi ci boppam wax na ne képp koo xam ne julli na ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla ku julli ci yonent bi ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yonent yàlla julli ci yow téeméer yoon kon nga yëg ne jël yu dewi moom it jar loolu ndax julli yàlla kenn mënu ko xayma amul benn mbindeef boo xam ne mën naa wax ne yàlla bu jullee ci yow maanaam tiyaaba ju ñu leem yàlla mën naa wax ne boo jullee ci yonent bi dañ la bindal fukki tiyaaba wala ñu bind la junne tiyaaba waaye julli yàlla ci jàmm bi amul xalim ba ko mën a bind amul it làmmiñ ba ko mën a tudd kon loolu ba tey jar na ko nekk noonu yàlla moo wax ñu wétal ko moo wax laa ilaha illallah ci alquran ay yoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne afdalu maa qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli laa ilaha illallah mu ne gën ci li may wax man yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonent yi ma jiitu woon gën ci li ñuy wax mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah boobu sax tariqa yi nga xam ne amul benn tariqa boo xamante ni jiitu na lul cosaanam mooy laa ilaha illallah bokk na ci cosaanu tariqam ndax laa ilaha illallah maanaam ñëpp d'accord nañ ne mooy kaw bi ci ñu xam ndax lépp loo xam rek mënees na ko waxee ne mu ngi xamee ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah googu Seydina Cheikh dana wax ne jaam bi bu jaamoo yàlla ba yàlla xamal ko siru laa ilaha illallah bu waxee benn yoon laa ilaha illallah laa ilaha illallah googu da maanaam laa ilaha illallah googu mu ngi tolloog nit ko xam ne yàlla nit ko xam ne mu ngi jaamu yàlla la mat juróom-ñaar fukki at léegi ko bindal ci tiyaaba jooju mu ngi tolloog tiyaabaab jaam boo xam ne wax na benn yoon laa ilaha illallah loolu Seydina Cheikh waxatu ko radiyallahu anhu laa ilaha illallah googu ci rii wax nañ ne amul benn nit bu koy wax ñu jël maanaam tiyaaba ji ñu ko bind si jëfu sa téere bi maanaam jëf jaam bi lépp lu mu jëf ci xiw wala ci safaan am na téere bi ñu koy bind ndara laa ilaha illallah laa ilaha illallah googu lu tax mooy xaju ci téere boo xamante ni moom lay bindal jaam bi ci tiyaabam xaju ci téere moo tax alquran ne ilay yasadu kalimu tahibu wala amalu saalon yarfahu laa ilaha illallah daal mbir la moo xamante ni moom daal amul kenn ko xam nu mu xem ci xiw ci boo ko waxee ndax maanaam tawhid ilahi gi ci nekk ak tawhid rububiyya bi ci nekk maanaam moo tax siru bi boo ko waxee benn yoon maanaam tiyaaba gi ci am boobu tiyaabo maanaam kenn du ko bind ci téere rawatina nag jaam bi dem ba nga xam ne xam na dëgg-dëgg laa ilaha illallah kon nga xamee ci ne kon yow mi nga xam ne yaay jël tariqa bi ndekete yow laa ilaha illallah googu maanaam si tariqa boobu ngay jël ndege njëriñal Seydina Cheikh radiyallahu anhu nekkul ci waaye yow mi koy liggéey yow la si njëriñ nekk ndax yow sa bopp ngay jéggulul sa borom sa bopp it ngay julli ci yonent bi waaye sa bopp it ngay wétale yàlla kon njëriñal tariqa bi mooy njëriñal jaam bi ko jël jaam bi jël tariqa bi da ko liggéey maanaam njëriñam moo tax njëriñam moom la waaye du njëriñal Seydina Cheikh waaye na ko noonu du njëriñal benn muqaddam bu la koy jox maanaam yàlla sa diggante sa borom la ndax li ngay wax yëpp dellu ci benn jaam yëpp dafa dellu ci sa bopp sa diggante ak sa borom moom la def ndax jëf yàlla gum na digal la nga koy def yàlla nag bu digalee moom jëfam amul naan kii dee wax na ma amul digal yàlla amul naan bii dafa neex amul dafa naqari yàlla bu diglee julli nga julli tiyaaba jam lay fay maanaam mu digal istighfar nga wax ko benn yoon tiyaaba julli lay fay mu digal la xoor nga wax ko tiyaaba jam lay fay mu digal la tabaski nga def ko ak ñu neexee tiyaaba julli lay fay ndax naqar rek neex eggu ci yàlla ci jaam ñi ci lay xam moo tax kon digal yàlla moom benn la ca moom waaye ci jaam bi lay xam séparation waaye fay gi benn la kon nag bu ko defee lii nga koy jël nii bokk nañ sart yi Seydina Cheikh rek nee na képp ku ko jël dootoo ko bàyyi te ba ngay génn àdduna na ko noonu dootoo ko booleeg beneen tariq
ngir bëgg lu baax ndax benn soxna mënta am ñaari borom kër naka noonu it boo ko jëlee doo toog ba waxtu yi passé nga koy dabaatal ngir sàggante maanaam bu waxtu yu jotee rek da ngay def da nga koy daal di liggéey maanaam amul xaar amul dara waxtu wi nag bu fekkee ne fajar la dagan na nga jiital ko mooy nga jiital ko nit ki la mel ni da nga jóg 5 heures ñu julli 5h40 dagan na nga jóg boo jógee nga jiital wirdu yi waaye bu fekkee da nga nekk ba 5h40 35 jot nga commencé wirdu bi ñu taxawal julli gi boobu soo paree da ngay continuer mottali ko waaye soo paree da nga koy bamtuwaat lu tax nga koy bamtuwaat mooy li nga ko doon jiital waaye bu wirdu tàkkusaan nag moom mënoo koy wirdu tant que julliwul la tàkkusaan bala nga faw nga julli tàkkusaan doo ko wirdu boo négoon ba timis jot te fekk julliwul woon tàkkusaan donc da nga donte yaa amoo benn ngànt mënoo wirdu tant que julliwul tàkkusaan moom falaa budde rek maanaam li yàlla sant ngay doog a def li nga sant sa bopp ndax wirdu yi maanaam képp koo jël yaa ko sant sa bopp yaa ko jël sa coobare bopp moo tax maanaam dootoo ko bàyyi moo tax képp koo jël maanaam képp koo xam ne da nga ko jël koo lëla goo xam ne yaa ko dugaale ki la ko jox digaale ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax te yàlla ne illaa ya'murukum an tu'addu l-amaanaati ilaa ahlihaa kon wirdu yi boo ko xasee jël rek moom amatul bàyyi te doo ko sàggane moo tax boo ko jëlee ba pare rek moom ci ngay commencé doo ko liggéey waaye dagan na nag nga am ngànt ci misaal ni gi suba ca ngoon nga am benn programme boo xam ne wóor na ne lii doo ko mën a boolee wirdu wi dagan na boo toogee ba guddi gi sedd nga jiital wirdu wi mooy wirdu wi nga war a def suba ci tàkkusaan dagan na nga jiital ko waaye soo koy jiital wirdu wi nga xam ne moo dox ci diggante bi boobu ngay njëkkee te mooy wirdu suba yu masalan da ngay njëkkee wirdu suba yu pare doo ko def wirdu tàkkusaan bokk na yi ci tariqa bi sart ba tey mooy wasifa nag benn la ci journée bi benn yoon dong mooy li nga xam ne maanaam moo war jaam bi waaye bu ko xasee jël da ko def ñaar nag ba tey dootu ko bàyyi waaye benn bi mooy farata bi nga xam ne kere bu nga ko jëlee farata bi la war mooy benn bi waaye boo demee ba tey farataalaat sa bopp beneen bi dootoo ko bàyyi waaye bu benn bi moom 24 heures la ci 24 heures la benn bi 24 heures yi la maanaam ci buy benn bi 24 heures la ci diir li koy jël yëpp diiru 24 heures yi benn yoon moo la war moo xam ne waxtu woo ko man ci suba gi ci ngoon gi ci guddi gi bépp waxtu boo xam ne ni moo jàpp ni ci yow rek boobu nga koy def moom wirdu boobu moom wasifa yi na ko noonu farata la ci képp ku ko jël mu koy def maanaam sikru jumaa bisu aljuma mu koy def ca mbooloo ma maanaam feeg amul ngànt bu fekkee nag ne maanaam am nga ngànt mënoo dem ci mbooloo ma ndax ñii dañ ne nga def junni ak juróom-benn téeméer ñii ne juróom-ñetti téeméer boo defee juróom-benn téeméer baax na waaye bu neex it boo koy def mën nga def laa ilaha illallah junni nga def allah juróom-benn téeméer waaye bu neex it nga def boole yëpp def ko laa ilaha illallah nga def ko loolu muy junni ak juróom-benn téeméer bu la faatee nag moom sikkur jumaa moom doo ko fay bokk te yële lépp loo xam ne faat na la ci sikkur jumaa dañ ni fiwu rëy moo la faat waaye du loo xam ne loo war a fay la loolu mooy moom sikkur jumaa yenn yi ci des nag lépp loo xam ne faat na la ci da nga koy fay ndar lu demee ni gàllankooru feebaru yaram bu fekkee feebar moo la dal feebar booba moom wirdu wi jéggal nañ la ko soo demee ba wér bu la neexee nag sam coobare bopp comme jaamu yàlla doy bu la neexee fay ko waaye du loo xam ne dañ la ko farataal ci yow boo ko defee maanaam yii nii mooy yi nga xam ne moom mënul ñàkk ci tarixa bi soo ko jëlee it dootoo siyaare benn waliyu boo xam ne du tijaan siyaare tëbb la ñu wax waaye waxuñ siyaare waliyu bi na fekk ka ngay siyaare na fekk muy waliyu ka ngay siyaare na fekk muy waliyu ka ngay siyaare na fekk muy waliyu waaye ka ngay siyaare na fekk mu nekk waliyu yaa ngi dégg de waaye ka ngay siyaare it maanaam na fekk mu nekk koo xamante ni ab waliyu la waaye na fekk it nga fekk na da nga koy siyaare tëbb bu ñu ko waxee mooy nga am benn soxla moo xam bu mën a doon nga dem da tawasul ci barke waliyu booba loolu boo ko defee da ngay dagg ci tarixa bi maanaam waaye waxu siyaare nag maslaha ni ki say mbokk ni ki say mbokku
ànd ak yow nga ànd ak ñoom dem siyaare ji waliyu nga siyaare ko ngir maslaha wala yow sa bopp nga xam benn waliyu boo xamante nii maanaam sax xamaay la nga dem siyaare ko ngir siyaare maslaha kooku moom tarixa bi bañu ko bi mu bañ daal mooy siyaare boo xam ne nii dañ ci yéene ak dooleeku ci yow moo xam dooleeku saayir la wala dooleeku baatin boobu la tarixa bi di bañ ci sa taab bu nekkee it nag waliyu boobu lay bañ bu ko defee yal na yàlla jëf loolu ko yal na yàlla boole ci borom yi waaw lépp loo xamante nii mu ngi ci biir tarixa bi yal na yàlla xamal la ko yàlla nga bokk ci fuye daal ak fuye daal yi nekk ci tarixa bi yàlla wàcc ci yow anwaar yi nekk ci tarixa bi yàlla wàcc ci yow tëjil yi nekk ci tarixa bi yàlla wàcc ci yow nga xam ne nag fi ñu ko jëlee mooy kër Mawlana si Alaaji Baw Sakho Alaaji Baw Sakho Alaaji Omar Ndaw buñ ne Alaaji Omar Ndaw bu neexee ci gàttal nga ne Cheikh na Tidiane ndax Cheikh Tidiane feeñ na ko jox ko comme ni nga xam ni noonu la ko Cheikh Tidiane feeñee jox ñu la Cheikh Tidiane joxe ñi nga xam ne ñoo fekke woon jamonoom ñu toog noonu joxe na ko moo tax xam ne benn wéykat ba mu koy wéy dafa ne xam naa silsilaam bi niñ ko tartibee Omar xam ne bii ne bi an borom nga xam ne ci lijaasa yi muqaddam yoo xam ne Cheikh Sadio Manda ba mu ko defee lijaasa dafa ne ko yaa ngi jëlee ci Omar jëlee ci Cheikh Tidiane kon moo laay loolu mooy saxal ne maanaam Cheikh Seydina Cheikh radiyallahu anhu jox na ko kem ni mu ko joxee ñu mu bokkaloon jamono moom Seydina Cheikh di dund boo ko defee nag maanaam ndigal yi Si Alaaji Baw Sakho wax ne duñ bokk ndigal Si Alaaji Omar Ndaw bokk na ci ndigal yi nga xam ne ndigalu xaas la maanaam boo widdaa benn saar faat lu mu xam doole maanaam ki ci am ndigal dafa yódda bokk takk ci amul ndigal waaye bi ndigal yi it nag dañu ëppante doole ndigal Si Alaaji Omar Ndaw ñëpp dégg na Si Alaaji Baw Sakho lam ca wax na nga xam ne noonu la ndigal la tolloo ndax mbir mu nekk rek maanaam mu ngi tolloog ndigal ka la ko digal noonu mbir mu toll digal bii nga yor nag mooy digal Si Alaaji Omar Ndaw Si Alaaji Omar Ndaw wax na ne képp koo xam ne may naa la ko nga génn ci buntu jumaa ji fekk fa Seydina Cheikh mu toog mu laaj kat moo la ko may nga ne ko Si Alaaji Omar Ndaw du la ko xeesalal loolu mooy wane mooy xusuusiyé bi nga xam ne yàlla jox na ko tarixa bi ndax wax nañ ne Si Alaaji Omar Ndaw gaaral nañ ko ñeent fukki tarixa benn bu ci ne bu laayee Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam nu mel ak tarixa Cheikh da koy xamal carrément ne ko tarixa Cheikh moo ko gën mu ne ko kon nag bàyyil ma nekk taalibe ci tarixa bi ba moo tax seet naa si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ boole ko daal di xeetalal may ko de noonu boole ko daal di xeetalal comme ni nga xam ne moom la ko maye woon Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu kon nga dégg ci ne maanaam ndigal xaas la ndax ñuy dund digal nañ ko Seydina Cheikh digal na ko Seydi Wujudi digal na ko kon ndigalal xaas la ci yore moo tax kon nag jëlee nga ko ci ndigalal xaas muy ndigalal gàttal rek mooy Alaaji Omar Ndaw ndax Alaaji Baw Sakho mooy Alaaji Omar Ndaw Alaaji Omar Ndaw mooy Seydina Cheikh mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yal na yàlla jëfal ko te boole ci borom bi lépp loo xam nit mën na ko amee ci tarixa bi yàlla na ko caamee lépp loo xam ne nit mën na ko gañee ci tarixa bi ci mboolem xiw yàlla na ko ci gañee barke ba alxuraan lépp luy askaaram yal na yàlla xamal la ko xol bi yàlla na xam yàlla poche bi yàlla na ci wasal ne yàlla na sabab ci yow xubbeeku ci saayir ak xubbeeku ci baatin yàlla na sabab ci yow xubbeeku ci saayir ak xubbeeku ci baatin yàlla na sabab yow xubbeeku ci saayir ak xubbeeku ci baatin bi jaay rasulullaay barkeb Si Alaaji Baw Sakho barkeb Si Alaaji Omar Ndaw barkeb Seydina Cheikh barkeb Seydi Wujud barke Allahumma salli ala Seydina Muhammad am la taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد فاطمة وهذه إلى صراط المستقيم الذي بان أنا أعلم كده بركة القرآن جف أهل تلك الحمد لله Okay.